Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. A'oudhou billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah. وعلى آله وأصحابه وخلفائه ورضى الله الخالد عن جميع المؤمنين إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم وعلينا وعلى عباد الله الصالحين ورحمة الله تعالى وبركاته مكي جلتي جامو يلا يسلي ñi ngi len du ñu yeen ñep te di len ziyara bu baakha baax santat yalla sunu borom bi subhanahu wa ta'ala mom mi ñu may wërek talak man ba ñu fekke waat jotay bi nga xamni moy la tribune des valeurs ñi ngi doon waxtane al jumma bi passé tem bi nga xamni moy rencontre bi nga xamni mom la mak mi amone ak ki nga xamni moy iblis ni ngi taxawone ci tombe bi ko mak mi don laaje lan moy sa sambour accoucher iblis tontu ko liko moy salle de bain moy toilette ak birim yu salté mom fofu la iblis tek ma waxon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lolou motax mu jangal ñu bala nga tukk ci toilette bi nga jang ñaan gogou musulu ci shaytané mu allahumma inni a'udhu bika min al-khubuzi wal khaba'iz tax kep ku di julit war nga ko man waye musulu ci shaytané yamul ci a'udhu billahi minash shaytanir rajim musulu ci shaytané parce que yarahum huwa wa qabiluhu min qaysu la tarawnahu shaytané mi ngi lay gis ak ñi nga xani ñom la am ci ay soldat ak wa famille waye ñu mënu ñu gis shaytané kon buñu bëgge mucc ci shaytané dañuy wëru ci yalla sunu borom mom mi nga xani mi ngi boole lepp di ko gis wëru ci yalla moy nga teunk ci limu la teunk nga teunk ci limu la teunk baña teunk ci ngiru shaytané waye shaytané momu ñu tudd waxna la bi passé ni la amna fam amna ay jabar al kasiyat al ariya amna ay membre de famille al fasiqin al asin moy katu yalla yi bakkar kat yi ñu ñoy bokk fam man la ci bi jamono shaytané limu am ci ay mbokk ken xamul numu toll parce que ko ag ci dayo bu bon bu reuy ci mbam rek ba yalla xajotul la ndax yalla lu sel la bëgg shaytané mom koku la bëgg dalay adopté xamna dañ ci ñew ci yeneen façon waxtaan stratégie yi shaytané teural pour bew nit waye ñi nga xani ñoy les partisans ñi nga xamni iblis amna len ci kaw souf di len yakulo ci bi jamono dañ ci ñew njabar kat yeepp ci len dugg masonerie yek yeepp ci len dugg mak mi laaj iblis nako yow boy def say activité sa liggey fan moy sa atelier xana am nga atelier buñ ko amna atelier sama atelier moy al makan al najis wa mahall al maasi moy ko sama atelier moy bereb yu am sobe yi ak fepp fuñuy moye yalla boa de ni sal danse ni fepp fuñuy defé ay tiaxam difa moye yalla iblis sama atelier travail parce que iblis ben fonction la am waxon nako moy ñepp wedd yalla fonction bobu nga xamni mom lay teural pour ñepp wedd yalla
fan la koy defé ci béré bi ñi moye yalla fa lay def fexa ba piéger nit ñi lañ fay def mu rafetal ko seen bëtt fexa ba seen bakkan dootul adopter loolu lool tax nit bu démé ba bakkanam adopter moy yalla ruxam dootul xajoo ci biir ak bakkan da fay déranger wu da fu ko bay nit ki yaqku na te bu yaqko ci la ko seytane gëna bëgg mu tax seytane ki mu soxla moy ki yaqku ku yaqku rek mu adopter li ci kër kon seytane néna biir bi sobe yeek biir bu moyu kayu yalla yi moy ay atelier de travail mu la ko ni ko lan moy sa fonction yow lan moy sa fonction mu ni ko man may secrétaire général ñi yalla jëpp ñëpp ak ñu sanku ñi da ilé iblis ñen moy mudirul aam lil maghdubi alayhim wad-dallin iblis ñena moy secrétaire général wala directeur général ñi yalla jëpp ak ñu sanku ñi néna ñoon ñu moy sen directeur général képp ku yalla jëpp ndax mbonté képp ku sanku ndax jaar yoonu bon jappal ni iblis moy sen directeur général parce que ci société ngay liggé ci société ngay liggé mune ko xana am nga lan moy sa durée de fonction kañ ngay jël retraite mune ko illa yawmi yub'asun ndax ma ko waxon fa bi izzatika la uhyinnahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin ginaaw bako yalla maye ne ko fa innaka min al-munzarin illa al-yawm al-waqt al-ma'lum motax iblis neena durée de fonction moy ba bis pench bi du dend nek ci service bop moy bewlo jang ba bis pench muniko legi xana ni xana am nga metti service yi nga xamni mom ngay mané ak ñi nga adopté ci sa société ñu lay liggéeyal lan moy seen métier muniko ñaar al amru bil munkar wan nahyu anil ma'ruf diglé lu bon ak téré lu bax diglé lu bon ak téré lu bax muniko xam nga yalla dafa wax ni ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar yalla neena dafa bëgg kuy diglé lu baax di téral lu bon muni man nak c'est le contraire mun demay diglé lu bon di téral lu baax kon képp ko xali membre nga ci daïra iblis wala actionnaire nga ci parti ci société iblis jappal ni lool moy ce métier motax ñi nga gis ñu ci pench mi ñepp di def lu bon diko digël nit ki li téral lu baax bëgg ñu ko baax lu baax luñ fi tek ñu xex ko c'est parce que membre lañ ci société iblis mo iblis lañu liggéey moy xex kat yi alcorane yi moy xex kat yi daara yi moy xex kat yi def lu baax yi moy diglé kat yu bon yi li nga xamni lu bon lu nekk bitim rew ñu importé ko indi ko suñu rew yi parce que ñoñu ay membre lañ ci société iblis té iblis benn fonction la am moy diglé lu bon ak téral lu baax par képp ko xamni ci sallo nga lol jappal ni yow iblis ngay liggéey lo yalla sunu borom yalla sunu borom koy liggéey da ngay diklé lu bax di téra lu bon ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa iblis nak ñom ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf bi ci yalla musa mu ne ko ban diplôme nga am ce diplôme bi gëna kay mu ne ko man ma fi ëpp diplôme man sama diplôme moy alpha sekk fi darajati oula man sama diplôme moy say pire premier degré lan la am lan lañ ma nommé say pire premier degré ma fof la ton ay li nga yegul itam moy ki na ci keur iblis di liggey bis bu ko iblis di takal gratit grâce bob rek la koy takal moy mu nommé la ni la yow say pire premier degré ñata say pire premier degré iblis takal garanto ñata la iblis takal bari muniko lu toll ni société bu toll ni nga am ko xana am nga devise lan moy ce devise muniko man sama devise moy an nifaq sayyidul akhlaq
ni ko man sama divise moy nafiq moy sangi jikko yi an nifaq sayyidul akhlaq nafiq moy sangi jikko yi mu ni ko lolu moy sama devise lolu lay def ci nit ni am nga siarul amal dafa am lu ko gis dafa am devise moy bak comme rewum senegal nim am da bak néna iblis néna bakam moy li ñu tuddé nafiq néna moy sang jikko yépp wala bok wat wala bok yaq mu ne ko xana am nga ay collègue de service yow soy nommé ñam ngay nommé pour ñu lay liggéey ci service ñi nga xamni ñoy employé yi ngay nommé ñoy ñam mu ni al munafiquna mune bëgg na nomé nafiq ci sama société nafiq bëgg na ko lol ci sama société parce que xam nga waxon na le service parce que digle lu bon téra lu bax nafiq moko ma comme mon fonction moy digle lu bon téra lu bax motax né sumay out emploi buma jox service buma liggéeyal sumay nomé kenn ci sama société damay xol ban dégré la tollu ci nifaq suma woré ni ki nafiq pire la parce que gis nga ko néna devisam moy nafiq moy sang jikko yi motax buy tann nit ci société ni tam mom iblis day la ko ca neex la ko ca gëna neex moy mu xol ni qualité biñ nan nifaq moy nafiq waji rangono ko ba ma seuk muniko yow iblis ñan nga gëna bëgg ci nit ni muniko al ghafilina an zikrillahi ta'ala ñi ma gëna bëgg ci nit ñi moy ñi sagane jaamu yalla ku sagane ba teno top yalla telo jaamu yalla ku dul tuddu yalla mukk ku dul wax lu bax mukk ku dul def lu bax mukk ku dul dundu leer mukk ku tilim yaq salte bon iblis ne ñooñu la ñooñu la gëna bëgg ci nit ñi ku gëdd yalla gëdd la koku la soxla muniko kon amna ko gëna ragal ci nit ñi ko gëna ragal ci nit ñi muniko ki ma gëna ragal ci nit ñi moy al mu'minul muttaqi julit bu ragal yalla mom la gëna ragal ci nit ñi dama koy bayyi xel ndax neena julit bu démé ba am dégré ragal yalla yaq ko dootul yomb ndax fu mu tollu ma ngay bayyi xel borom moy motax koku mum la gëna ragal ci nit su bëgge kon am karangé ba iblis du ko bolé ci njabotam moy mu bayyi xel yalla ndax da ngay xol lam mujjé wax ci mu gëna bëgg ci nit ñi moy ki sagane jaamu yalla motax ki mu gëna ragal ci nit ñi moy ci fonku jamu yalla muniko itam ma hawayatu shakhsiyatika lan moy sa identité sa carte identité yow buñ la doon wané ban identification lañ lay defal muniko man al hawayatu wad dalala lan moy sama identité man mbew kuma top mbew sanku kuma top sanku lolé moy sama identification ku bëgg xam ku bew ko top bew iblis néna ma ngi ni ku bëgg xam ku yaq ku ko top yaq iblis néna ma ngi ni ku bëgg xam ku alku ku ko top alku iblis néna ma ngi ni man sama identification yom na xam fuma dëkk ma ngi ni may ki wéddi yalla may ki bëgg jabotu yalla gep yaq ma ngi ni man dal wax na sama bop ku bon ya tay gay ku bon ya tay al khawayatu wad dalala ndawte ak sankute iblis ñene ñoy identification kon ku bëgg bew wala nga bëgg sank topal iblis ku bëggul bew bëggo sank mo tu iblis muniko lan moy sa mirvo
xana nit kuy dund ci aduna am nga lo gëna bëgg lool nga xamni moy sa rêve lan moy sa rêve bi gëna reuy mu haqqatan mu iflis ne ko an yakfuran nas jami'a mu ko sama mère veut way sama mère rêve sama genti gi gëna reuy ci genti li nga xamni mom lay xalaat bëgg mu am mu nek réalité moy ma xey bi fi yow rek yek ni ñi ci kaw suuf dox ñepp wéti nañ ya ala lolu moy bukki bu lakata tay bëgg marom ñu bëgg marom an yakfuran ma fa jami'an ene ñepp wéti yalla moy sama réew yalla bu bobu réew réalité lolu moy yalla bu mu nek réalité am ñu ko fi jappalé amna ñu ne ci kaw suuf combat bobu lañuy mané moy liggéeyal iblis ba ñepp wédd yalla ñoo fi créé diina yu bess ñoo fi créé médox yoon yu bess ñoo teural yépp ci la maçonnerie yu dugg ci la lobby goor jigen yu dugg ci la diina yu bess yi yépp ci la dugg kon iblis néna yeneem bi wala bëgg bëggam bi gëna reuy moy mu xey bi fi yow rek ñu publier ci information yi publier ci réseaux sociaux yi publier ci journal yi wax ni ñepp wéddi lañ yalla ene bis boba mom damay content ndax loolu moy sama lima gëna bëgg ci kaw suuf té ñi mané combat bok am nañu ko ci liguer ci kaw suuf mune ko ban jëf mo la gëna neex ci jëf yi mune ko al liwat ñaari goor yu nek ci neegu sey di sey iblis neena jëf joju moma gëna neex ci jëf yi suma señum ñepp mom lañuy def mbokk sama xolal yim la mujjo tuddel yépp ni mu bare ci suñu jamono ndax façon jëf yoy yépp dafa bokk ci yi nga xani ñom la iblis tek ci jamono pour bëgg ko motti l'émission motax képp ko xamni yaangi jappalé ay go ay ñu bokk sexe di sey mo xam goor ak goor la mo xam jigen ak jigen la wala leneen ñu baxo yoy la jappal ni yaangi bay sa war ci tolu iblis jappal ni yaangi jappal iblis pour limu gëna bëgg ci aduna mu am té jëf ji yalla gëna bon ci jëf yi la bokk jëf ji yalla gëna bañ ci jëf yi la bokk moy li ñoo tuddé lesbienne wala homosexuel bo jangé alcorane da nga yëg ni xéddi jitu won façon moy yalla bu né def nañ ko ay benn façon rek moy yalla rek lañ mësa gis aw xéet def ko yalla ala xéet wa ci sensé de tour bir aduna ba moy la xawmu lu defo parce que amul tour ci arab al liwat lañ ko tuddé sax amala hawmi amala qawmi lutif jëf de wa ko dul dalé lutax parce que dafa bon yalla tuddina ko turuni ci alcorane turu wone innahum kanu khawma su'in fasiqina innahum kanu khawma su'in ba pare fasiqina faso turu bon wone yalla tuddina ko te yalla créé limu créé bindu gor az zakar wal unsa nga xey bëgg ni zakar ak zakar man nañ and unsa ak unsa man nañ and yalla jappul won ni nit dana add ci mbon ba add fof te ñi nga xani ñoy partisan iblis ci bi jamono bokk na ci combat yi ñi mané moy jëf joju yaatu ci kaw suuf ko képp ko xani kilifa nga wala borom njabot nga war nga ci bayyi xel bu baaxa baaxa baax mu la ko itam ne ko yan quartier nga gëna bëgg ci quartier yi ya iblis ko allati la yufkam fi hasmullah bepp bërepp bo xamni kenn du fa tuddu yalla bepp bërepp bo xamni lu baax amu fa quartier bobu neex na bepp bërepp bo xamni kenn du fa tuddu yalla iblis neena bërepp bobu ci quartier yi may dëkk di fa dëkkal samay jabot ci lañ bokk parce que bu faté ni bam ko laajé yan moy sa atelier de travail lum ko wax béré bi ñi moye yalla béré bi ñi ci xani bo addi ni salle d'ancien
ak bëreb yi bokk yu melni ñoy motax ñu ni bëpp bëreb bo xamni kenn du fa tudd yalla kenn du fa def lu baax bëreb bobu ci samay quartier la bokk ma ngi gis muniko lan moy sa yoon bi nga xamni boy voyage ci ngay jaar ñu ko ay ma jam duma jaar ci yoon wu juk yoon wu deung rek yoon wu deung anam waxul deung deungimu jaddi fi jaar fi anam deungimu jubati yoon waxani bo fa jaare togn rek ci ngay dekk yoon waxani bo fa jaare yanu haqa jaam rek ci ngay dekk yoon waxani bo fa jaare luy merlo yalla sunu borom rek mo fay nek ene yoon yoyu man sumay voyage ci lay jaar ku bëggul baax ci yoon yi rek ngay jaar ki bëgg baax du jaar fof ma tax yalla dafa teural as-siratal mustaqim mom mu teural at-tariqal mun'am way at-tariqal mu'waj mo jëm bu deung mo yoon bo xani dara yu yalla la dem mu ne ko ñam ñoy ñi nga xani boy voyager bëggo di and ak ñom a'da wa rihla xana al-muslimun julli aji gëm yalla du deggu ci gëm yalla soxla wu mako ci sama yoon daf may dérangé ndax man lepp lu jëm ci lu yalla yu bëgguma ko dégg ndax bëgguma itam sama njabot dégg ndax ma ñom bëgguma bokk ñom auto sama voyage motax lool li nga ci déggé rek moy képp ko xamni yiw mo la intéressé lèr mo la intéressé lu baax rek mom nga bëgg way bo nga daw yoonu iblis so bañe yapp muniko wa lan mo la mëna déranger ba énerver lola muniko al istighfar wal izkar muni kuy aji gëm jo xani bu rëcc lé gaw tup jéggulu boromam ko xani foko fekk ma ngay bayyi xel borom bëgg ko faté ñako def may déranger ndax ku yaq te mënuto tam woori la doto bax te li nga bëgg moy ñepp yaq so gisé kuy bëgg yaq gaaw daw rek ci erreuram da ngay am lu problème mu mat lool daf may déranger ndax suma señun gaay dañuy yaq rek te kenn du jéggul bakkar bo def xép ko def bu gëna garaw te do jéggul lool la iblis bëgg ndax suma gisé kuy def bakkar di gaaw tuub di jéggul daf may déranger muniko lan moy sa melokan pour ñu xam la deug deug du man aw ma melo mu zeb zebul khafbal maslah ni man damay deng deng rek sama intérêt nek rek ma dem ci trajumé la deuk ya qur'an mu zeb zebina bayna zalik la ila al haula wala ila al haula yurauna an nas wala yazkuruna allah illa khalil iblis neena man sama identification moy trajumé fu sama intérêt nek ma dem fa bu sama intérêt jexé ma dem séti kenen bolé ci tax di xass koko ndax amatul ya rabay képp kuy def lo rek jappal ni yow mom membre nga ci parti iblis nga bok ndax lolou du jukku nit ku bax nit boy and ak nit da ngay and ak mom ta yalla tax bu nakare nga fatali ni bamuy nexi na bokol ay xass nit tay bu ëllëgé nga ñew lëngo mom ndax bang koy xass bop bokku leen won gis wala lam yoron bobu soxla wo waye tay soxla nga ko nak wala xamato fo jëm gis neena lolu mom moy jikko mu zeb zebul hasbal maslaha da kay deng rek par rapport ak fu sa internet lolu jikko jilli jikko iblis la yukko iblis la alquran khas na ñi nga xamni taxuñu fenn bu tayé ñu melni nit da ngay am benn melokan ñu mën la identifier fiété fenn ñu xamni fi nga bok mu ñu ko itam yow sa alal ci lan nga koy jëlé masdaru rizqika yan façon commerce
wala yeen façon liguey ngay def pour am alal ko almalul kharam lepp lo xamni façon lu aram la rek man bëgg na nit di outé lol ci ala bu dé lu yalla xéré ko ko jaay bëgg na ñukoy jaay pour am ci ala bu dé lu yalla xéré ñu def ko bëgg na ñu def ko pour am ci ala lepp lo xamni riba ci le dugg corruption ci le dugg jaay lu bon ci le dugg yépp ci le dugg iblis néna façon métier yoy nga xamni da fay maye alal ta ara ta daganu iblis néna façon yoy man mom la bëgg muniko wo boy voyager ñen nga bëgg di and ak ñom shayatin insi walti yi nga xamni ay shaytané lañ ta bokku ci nit ñi ak jinné yi ndax ma ñom ñoo bokku mission baye boy dem boy tukki da ngay and ak ki nga bokkal mission da na tax waxtan wa neex ne tax man tumay voyager damay bëgg di and ak ñi nga xamni amna leen ci biir nit ñi ma bokkal ñom mission tagat leen bañu bok ci sama wa keur ni ma ci am ci nit ñi ak ci jinne yi sumay voyage ñoo ñu lay bok ñu auto buñu dugg sawar na dugg ci keur bu ñu nekk dal sawar na fa dal hotel bu ñu dal sawar na fa dal avion buñu dugg mom lay dugg muniko lan moy sa moyen de communication moy sa moyen de communication am sa muniko sama moyen de communication bare na waye ñett yi la ëpp lu may jëfëndiko li ñoo tuddé jëw li ñoo tuddé rambaaj ak lu ñoo tuddé ata jassus moy radio ni ma jëw sama moyen de communication la ni jotay bu ne damay bëgg rek goro yalla yu bax ya fa togul ñu nekk ci seenu der ina fofu lay mëna jaaraalé pour joxe sama mission pour joxe sama message bima bëgg joxe dañ nek ci deru gor yalla yi nekul fa jotay bo bari difa wax di yak seenu def di le tumal ba dootuñu xaj fañu nek comme niñ ko waxe won ci leçon yele passé ina rambaay dama fexé ba ñu and nek benn mo xam ñu ne ci neegu seele mo xam nit ak ay wajuram lañ employé ak chef de service am lañ ma fexé ba yak seen digënté ba ñu téxarliko né lool ci sama moyen de communication la ko way néna sax itam ba di radio jamm yalla yi di xam seen secret diko génné ci bitt néna lool ci sama moyen de communication la dama am damay créer ay agent secret ñu may topal gor yu bax yi di ma génnel seen secret ci bitt di ma yakal seen der di def ay vidéo di yak deru jambour diko partager ci réseaux sociaux yi iblis ne lamay sama moyen de communication di bind ay journal di bind ay texte diko publier pour yak deru jambour ta fet dara du ci deug kep kuy def lolou ya nga liggey ci moyen de communication mo xam whatsapp la mo xam facebook la mo xam youtube la fu meuna don neena ya nga liggey ci moyen de communication bu iblis mo xam audio nga def audio yak deru jambour sa nga nit xass ko fexé ba dugg ci vie privée nit am ay vidéo am ay images am nga génné ko publier ko ci bitt pour yak deram té pourtant man na am ci ngay défal lool yak ngeen ci ay intérêt yu bax wala lool nga bëgg génné ci penc nit ba ngeen ko yékk yeen na am na lu ngeen bokkon ñu melne ki takami ko borom kërëm fekk ñom ñaar bañuy fekk seen intimité am na lu ko amalon xey mario bu ndaw rek tax mu genné vidéo ya wala mu genné photo ci penc ni pour yak dér ko ta man nan kilifa gu mag la même budul kilifa itam gor bu ne fagn nga protéger sa dér ndax yantou bi nena khalifa sallallahu alayhi wasallam ñaari dié ñetti dié li ku ne nako wara samal sa morom dërëmam dérétam ak déram ta sunu jamono ji bari na ci lool ko mario ni xoto mom rek da nga fexé noko wil pañi ci réseaux sociaux yi dem buñu am site buñu créer spécial xani ku bëgg yaq deru nit rek fa ngay yobbu photo wala vidéo wala audio ki mom site bobu na japp ni ci
ci moyen de communication bu Iblis lay liggéey dama dem ma dem bañu créer site bo xali spécialement pour yaq dem ko bëgg yaq rek da nga fexé ba am vidéo wala audio wala photo nga dem jox ko koku mu dugul ci site ñepp ñi def lool nañ japp ñi ci moyen de communication bu Iblis lañuy liggéey ak min ko mëna défé même bu féké li koy publier ci internet bi deug la waye ba ngeen koy sékk boba nekul won yefi nonu yina rek ko sékk ak bu ngeen mëna sékk yalla suñu borom bañ nako lol wala ta jessatu fexé ba am ay information yo xamné information secret la ci nit ki nga dem vilpañu ci pénti ay vie privée ay intimité lañ mo xam yeen ñaar ko sékkul mo xam keneen la ko sékkulon da dem fay ay nit pour ñu publier ko ci internet préfé am Aline Sarr mu déggul mom tam bis ko la di partager ya ngi jappalé nit ci bakkar bi muy def ndax ki tass lu baax diko partager bim ci amé yu ki tass lu bon non la cey amé aw yu té kuko sétan yaay rek da nga am ci bakkar ba yoy mi nga am yaakar yalla kon bokki nañu bayyi yakarte der yi nañu bayyi di jeufandiko moyen de communication bu Iblis ci aduna ci te moy li ñu tuddé jëm amé ci lañuy yëngu ci lañuy fanan bi ñu tuddé rambaaj fekk ñaan ñoo xani jotté wuñu dara né ngay and neexo mo xam ay couple la mo xam wajur ak ay dom la mo xam chef d'entreprise ak employé la yow amna ko la ci déranger rek da dem tuumal waxa wax bañ dakh ko fam do liggey wala ba sey ba tass wala ba ngoro ga yak ke defali yaangi ci deuk yaangi ci musibe yaangi ci lu bona bona bon tabarakallah xamna mbokk yi ah tabarakallah taxawali fofu rek Iblis ngop buñu koy jangale nak yalla suñu borom wax rek motax wa inna as-saytana aduun lakum fattahisu aduwa seytane non la len jappé kon yéne tam jappé len kon non jappé bi ngeen koy jappé non moy ngeen fexé ba daram bu len ko laal ñu taxaw di fofu benen aljuma inshallah taala ci benen tém bo xani dañ koy andat ak yeen tém yo xani nak da fay deppo ak jamono aljuma ju nek rek à partir de 10h fi nga xani moy chaîne YouTube bi nga xani moy maktoum pro comme ni ko sanko won rek bokk yépp ñu abonné tay partager inshallah ta'ala in uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.